jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou Cheikh Béthio jaamub Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool di wér. Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool di wér. Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool di wér. may nuyoo di jiital di ñu nuyoo bi Cheikh Mountakha Bachir xalif général kullu murid di ca teg Baye Fall yi di jël nuyoo ba di ko teg ci loxol Cheikh Jëmb Fall di ci teg waa kër Serigne Saliou Mbacké ñooñu nga xam ne lu jun njaagate ñooy njaay di nuyu ñii ci sama ginnaaw toog ci taabal ji di waa kër Cheikh bi ñi nga xam ni amoon nañu yéene àndoon ak Cheikh bi te yàlla weddi ci anam bu nekk ak ñii fi teew tey ñoo ngi leen di nuyu te di leen sargal di jiital ci nuyu bi soxna ay mi nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bi moom la Cheikh bi teg liggéey bi ci ay loxo kon bu ñu jëlee kàddu war a xam fi ñuy tàmbalee kon soxna si ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal nga am ndam ci liggéey bi yàgga taxaloo ngërëmul Serigne Béthio di ci teg soxna Adja jëwriñ universel moom mi nga xam ni itam dafa jiital soxna Aïda te dégg guma man ndax borom yëf yi di sëñ Béthio dana waxtaan ak man te dégg guma pakk dal buntu fakkal sal kon ñoo ngi ñaan ànd bi sax ci barkeb Serigne Saliou di ci teg nag ndey daara yii ndax ñi ñooñu yar sëñ Béthio ci ñi ko xamul ci dëkk bii la ganee àddina bu ñu doon wax cosaanam fii la boobee kër Samba Lawbe la Samba Lawbe këram a ngi nii jarbaatam bu ñuy wax Matar Diop di jarbaatub lenxeen donn dëkk bi ak njabootam a ngi fii Matar Samba Lawbe am nu mu demee woon ak kuli mi nga xam ne moo jur mooy way juru Cheikh Béthio kon Cheikh Béthio bu ñu yemoon tey ci dikk ci bis bii di sant rek ndax fii mu ganee àddina benn point la ci ni ma ko waxee mu ànd ak ñii ñuy suñuy ndey daara ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit ngeen yàgg fi te bañ a wuute daray sëriñ bi sëriñ Béthio nag boo ko doon tagg ci cosaan dañuy wax ni Bambi Thiam mooy way juram soxna si micro bii nga ma jox lenn rek laa ci am lu ma xaw a métti moo di bu ma ko waajoon tey nga xam kon tey nga xam ni sëñ Touba sëñ Béthio du moroomu kenn te ci rajo laay wax ci ay télévision laay wax te bu ma ko waxee Serigne Saliou ko wax ca loolee lay jóge ba wax ko Bambi Thiam a ko jur taawloo ko ñuy wax Mambenda sama ndey teg ci Samba Lawbe mi ñu tuddee borom dëkk bii teg ci soxna teg ci gile teg ci Cheikh Béthio teg ci Kumba Sall Mbay mi mu tëjee way juru gi seen gile teg ci Ama Jëy Ciwun teg ci Yaasin Joor Siga teg ci Kumba Tayba ab seex la woon benn seex bi dafa teel a seqeeku caat loo jëmm ju ñu daan murit yoon tafsir afisul Quran bu ñu ko doon yamale ci loolu danañu ni ndey rek bu ñu doon jël sëñ Béthio di ko tagg ci ndeyam tey jar nañu baas fii ba biir Mbuur ndax jigéen ju baax taarix indi na ni jigéen la woon joo xam ni benn yoon la ma sa laajub dépense jamono di dox ba bi muy mujj ñaareel caatam ñu di ko wax ne kumba tawat dab ko muy jamonoy guerre ba
te booba àddina neexul. soxna Bambi nekkoon soxna su wéradi biñ ko hospitalisé Thiès ba teg ko docteur Carvalho dafa yónni ci Kuli ni leen bu ngeen demee nee leen Kuli Cuur na ñëw seet si Bambi Thiam ndax li ko day se mu dund waxtu yu néew la te booba moyen de transport yi melul nii. Kuli continuer la mu doon liggéey ñu ni ko Kuli yow la ñuy waxal xanaa mënoo déggoo li la waa ji wax mu ni ceel ci magoon ca jetaay ba daal ni ko Kuli nee nañu la Bambi Thiam li ko dese lu néew la jógal seeti ko te ñaanal ko mu ni ko fenn laa demul. Bambi Thiam du ma jaral seqi tànk ak morom ma ñu ni ko li nga yox foo ko teg mun leen damaa xam ni Bambi du dee mukk te lekkul ñaqu njabootam. loolu buñ ko yemalee woon ci loolu xam ni góor gu jara sant la ci ndey waaye ndey ju baax joojee jural ko loolee lépp ba mu ànd ak Serigne Saliou Mbacké le 17 avril 1946 un an après la guerre mondiale. boobee jamono melul nii boobee dëkk bi neexul waaye sëñ Béthio Serigne Saliou def ci moom loo xam ni foo masee toog ak moom di nga jàngaat ci moom lu baree bari te kenn jàngatu ko ko dul Serigne Saliou. booba murit melul nii ndax ñun dootuñu ay goneti ci yoonu murit lañ juddu booba bu murit yi di julli seeni sàppe ñaari sàppe lay doon boo demee ca Thiès dëkk ba nga xam ne fa la fekk baax muy Thiès moom sëñ Béthio mu def jàng lycée ba yàlla def mu nekk un instituteur adjoint di militer ci parti bu ñuy wax PAI parti boobee ndax mas naa ko wax dama ni ko li la mas a soxal toujours mooy libérer saw askan. libération nag dafa bari ay yoon Mao Tse-tung ngi nii ñaata millions ngi nit la rey pour libérer Chine boo demee dëkk yu mel noonu dëkk yi fi mel noonu buñ ko doon lim duñ fi jógee mu taxaw di ab marxiste-léniniste ni taxaw day taxaw libérer am réewam en militant au PAI. seen première assemblée générale ñu ko def en 1957 à Thiès à la rue Sans Soleil ci pharmacie bu ñuy wax Félicia Bass ñi miin Thiès war a ñoo xam pharmacie Bass mu nekk ca di ci militer ba boobee Ousmane Camara mii fi nekkoon médiateur de la République boobu mooy le procureur de la République de Thiès ñu jàpp sëñ Béthio ndax clandestine boobu mu doon militer bis boobee keroog bi ñu koy yëg waxtu timis la te am na jëmm yu fii teew ju demee ni Mapenda mu yar mënoon na cee wax lu bari ñu jël ko tëj ko kaso bu ñuy wax tropical le camp des gardes bu Thiès boobu foofee la prison ba nekk sama waajur wu jigéen dikk ci sëñ Amsatou Diakhaté wax ko waajuru Serigne Saliou di yaayi lenqeen sëñ Amsatou jël ñaan nga jox ko ni ko boo ko demee nga def ko fañ ko denc bi ñu dikkee ñaan googee boo ko seetloo bañ ko fa demee ci la Thiès kasob Thiès gent ñu yóbbu ko 10e keroog biñ leen di juger à Thiès am na nijaay ju ñuy wax Samba Xewe Thiam da ko ni bu ko yoon may woon tey dama lay tagg ba ni ngay taxawee ci baaru tribunal bi ndax sax jàmbaar sëñ Béthio jàmbaar la ma sa doon sëñ Béthio nit ku amu fit la ma sa doon te lii da ko wonee lii mu am kër Serigne Saliou Mbacké aw fit rek a ko jox ak ngoram du woon lu mu man sëñ Béthio daan na toog samay bokk mu kii fii di ma dégg soxna yaa ngi nii toog fekk nañ ko bëgg gu mu bëggoon Serigne Saliou Mbacké tax na bu duggee kër Serigne Saliou bu fekkee ñu toog ceeb boo xam ne amul tamaate famille bi kenn dootu ci toggati ceeb bu amul tamaate ñu ngi nii duñ ma bàyyi ma am na mbubb mu Serigne Saliou daan sol ñu di ko wax modèle marabu boobu tailleur bu ñuy wax Moubabi Kami à la rue 22 moo koy ñaw modèle marabu ci ñun ñii bokkoon ci ak njabootam ak loo masaana xewle bu dikkee bu la jubee nga sol lu dul modèle marabu mu dëpp bala fa ndax bëgg Serigne Saliou
Serigne Saliou itam defal ko lu mu defalul kenn naturellement ndax ba muy door nit ñiy wax dafa ni da ko ni say mbir day booba sëñ Béthio ci ay xeeti gént la ko mbir yi di dikke bi mu dikkee wax ko Serigne Saliou da ko ni di nga gént danañ la géntal ñaari nit danañ la romb di dem sa mbir la ñuy waxtaanee te duñ ko xam mbiram kenn du ko xam du ñu ñëw ci 17 avril bi jàmbaar ju nekk am nga bis nit ñi xare nañu faatu nit ñi dugg nañ ci lu nekk pour am bis te fekke wuñ ko waaye sëñ Touba dafa ne xare yi dàqul ka dee dàqul jaloore borom da koy nett sëñ Béthio nett ci jaloore ma dugg ci wàllam mu nekk instituteur jóge ci instituteur googu xooli bokkam xam ni moom la fi Serigne Saliou teg te moo leen féete kaw mu ni instituteur gi permettre tuma ma dem damay wukki leneen daal di def examen bu ñuy wax daal di dugg ginnaaw boobee dañ koo dàq ci njàngale mu def ENEA école nationale d'économie appliquée bii nekk sur la route de Ouakam mu génn yóbbu ko animation rurale Serigne Saliou da ko préparé instituteur la ko jëkk a def muy jàngalekatu xam-xam mu def ko un animateur maanaam tey jii nii muy toogee gone yi di dukkat ba nga xam ni mbooloo mu nekk kenn du yi bëgg a yeeweek mu paree def ko un administrateur noonee ku mën a matale noonee ngay def Serigne Saliou rek a mën a matale ndax boobee bu lu ñu xool rek maa ngi la koy nett li bërki démb ni mas nañoo ànd di ko ziar mu di ko dajeeg waa taseet ñu génn ci kër gi mu dajeeg sëriñ bi ni ko cey Mbàkke saa su ma jàkkaarloog yow rek am lu ma la sant bi may génn léegi waa taseet laa dajal sama morom yeñ fa màggat doon ñu mel ni samay maam Mbàkke nag maa ne fii muy nit ku xees waaye dootuma ko dee cey Mbàkke boo ma ba woon taseet may xaar nawet ak morom cey Mbàkke boo ma ba woon taseet may daw seko ku seko Serigne Saliou jël ko mu muñ boobee la ko nangul lépp te di ko fal bu kenn dul folli du mu ñun tappali wuñu ñun dañoo am chance am tawfeex Serigne Saliou ko wax te boobee mbooloo mi demewul noonu te li ciy jéem a gën a yéeme keroog ba ñuy dem ci moom 99 personnes la ñu woon di turi suñu borom di turi Serigne Saliou mu ñëw boobee damay bañ a tudd aw tur waaye famille ba mu bokk ab société bu siiw ci biir Dakar la loolee ñuy wax ngal di ko wax cancer gencive moo ko dal mu digg ci sëñ Béthio bëgg ko koy faj sëñ Béthio ne ko tey ma yóbbu li ci ngën gi docteur tey jii nga tàggoog sa ngal gi ba ñu àggee ci moom woñi mbooloo mi ngi doon 99 personnes lañu muy limug turam méngoog turub yàlla suñu borom Serigne Saliou wooyu suñu borom sëñ Béthio ni ko Mbàkke diw mii kat day taalibe diw dikk diis ma boppam ndax lu mu amee woon aw mettin mu moo am ci ciiñ mi tubaab di ko wax cancer te wolof di ko wax ngal ba ma ko waxee dama ko ni Mbàkke tey jii wax ci jeex tey jii nga dindi ko Mbàkke yaay gën gi docteur mu gestu ni ko Béthio mu ni ko Mbàkke mu ni ko neel mbooloo mi sëñ Béthio ni déglu leen sëriñ bi nee na mu ni ko neel mbooloo mi mu waxaat ko ba muy ñetti yoon mu ni ko fu waay jébbuloo mu ni sëñ bi nee na fu waay jébbuloo mu ni fii la jël loxoom teg ci dënn bi ku nangu mooy sa borom ku nanguwul mooy sa borom kookee la ñu Serigne Saliou Mbacke jox ndigal ñu ànd ak moom kookee la Serigne Saliou ni ku ànd ak moom fii ñu nekk di nga ma noppal tey bu doom boo liggéey di nga ma noppal
Serigne Saliou ci jaloore yi mu jëkk a jaar ak sëñ Béthio maanaam ci ay kéemaan ba tax ngëm gi di gën a yokk. Serigne Saliou dafa neex a gëm ndax da lay gëmloo par force. boobee 1981 la ñu nekk Kaolack ñu xëy dem ci ab CRD booba su gouverneur bu ñuy wax Souleymane Dieng a fa nekk. sëñ Béthio jógee ci CRD bi ñu daje ci buntu gouvernance mu ni mën nañ dem dama laa soxla. ñu dikk bureau toog mu daal ni commencé wax téléphone am sonné muy secrétaire bi. secrétaire baa ngi dëkk Kaolack quartier bu ñuy wax Ndargu Ndaw mu ngi tudd Maguette Sène. daal ni ko mu ni ko monsieur l'administrateur mu ni ko Serigne Saliou Mbacké téléphoné na fi. mu ni ko Serigne Saliou man mu ni ko Serigne Saliou sa Serigne mu ni ko déet Serigne Saliou sama Serigne du wax ci téléphone. mu ni ko en kay monsieur l'administrateur mu ni ko Maguette del dégg Serigne Saliou du wax ci téléphone. mu ni ko mais moom ma woo ba ma ni ko yow ndax yaay Serigne Saliou Serigne Serigne Béthio mu ni ma waaw ba ma tàllal ko samay loxo mu ñaanal ma ci téléphone bi mu ni ko ndeem doo dégg waxal lim la wax. mu ni ko nee na boo toogee ba waxtu tàkkusaani suuf te déggoo ko na nga ko fekk daaree gon mu daal di ñëw toog ba waxtu woowee xel ma delsi du xel mu delsi sax ndimbalul Serigne Saliou la mu daal di waaw man Serigne Saliou jox ma ab oto bu may war jox ma essence bu doy jox ma chauffeur boo xam ne lu ma bëgg moo ma koy defal may xaar ñu may soññaat Bathily moomu mooy bàyyi jëwriñ universel Cheikh Omar Bathily te dëkk ca Thiès quartier Bourg la ci kër Cheikh Ablaye. Bathily mu ni ko cuun mu ni ko acca nañ dem boobee daaray got yoonu taseet la da ngay digg ba Thiès nga dugg booy dem ba jub daara ji da nga aw tund la daara ji nekk ko wet da nga koy tiim bi mu ko tiimee seen daara ji di tàkk lamp yi leer nañ mu daal ni ah waaw Bathily daara jee di tàkk lan la tis ku ne xam ne Serigne Saliou Mbacké du nekk ci leer lamp yu tàkk Bathily ni ko ah mu ngi tàkk de bi ñu ñëwee ba jub daara ji li ko wër lépp di ay oto mu ko ah daara ji xul na di lii mel ni xalif général des mourides fii ñëw nañ wàcc dajeeg taalib yi ni leen lu xew ci daara ji ñu ni ko Alaaji Abdou Aziz Sy moo gane si Serigne Saliou Mbacké mu daal di dugg ci biir ana Serigne bi ñu ni ko mu nga ca kees gee mu waaxu wutali fekk Serigne ba ca kees daal di koy nuyu joxe addiyaam daal di toog arrière di laaj ci Saliou yi wëroon Serigne bi man Saliou ko ci war a woo téléphone daal di woo na kobas na Serigne Saliou Touré bu Thiès kobas na Serigne Sall si yàlla na yàlla yokk ay leeram kobas na Sall njorul bay seetaat meneen Serigne mu muy kobas te ko mu ci wax nga di ko du man muy géer di xool kan lay kobasaat Serigne Saliou fettasu ba mu xool ko mu ni ko laajte bi matatu ko damaa toog ci fajar ci daara ji ci xeeti gént ñu ne ma Alaaji Malick Sy gane si la ci daara ji ma daal di jóg di xool nu doom yi fanaanoo di leen nemmeeku ndaw dab ma ni ma Alaaji Abdou Aziz Sy di ko nag ba Alaaji Malick ñëwee damaa toog di waxtaan ak moom ba ñu nodd ci jàkka ji tisbaar ma ni ko nodd nañ ci jàkka ji nañ dem nga jiite ma nee na bi ñu egsee ci jàkka ji ma ni ko jiite ma Alaaji Malick ni ko jiite ma Serigne Saliou di ko yaa may jiite Alaaji Malick ni ko yaa may jiite nee na ñu koy genkoo ba ma jiite ma biñ ma ne Alaaji Abdou Aziz Sy ñëw na fii ci daara ji bi ñu toogee maa ngi moom di gisee ba waxtu tisbaar ñu nodd ma ne ko nañ dem ca jàkka ja ba ñu àggee ca jàkka ja ma ne ko yaa may jiite ndax yaay sama gan Alaaji Abdou ni ko yow ñii yaa may jiite
mu ni ko dama lay ñaan nga jiite ma ndax jamono bii sama sedd bi dama daaneel te duma laalum ndox mu ni ko junni yuy laal ndox yow mi dul laal ndox yaa ma leen gënal jiite ma Serigne Saliou daal di koy jiite daal di ko ngan googu rek laa bëggoon nga fekke ko moo tax ma doxale ni ma la doxale waaye kon laajte bi matatu Cheikh Béthio jàmm Serigne Saliou Mbacké yàlla na ko yàlla lool